Je vous avais dit que s'il essaie de perturber la fête là, wallahi, muy jeudi muy vendredi du am man maa la ko wax te xam nga peut-être administration bi moo ñu ñeme mais ñii ñemewuñ ñu dem nañ campagne ba jeex te génnuñ ci mbedd campagne nañ ba jeex génnuñ ci mbedd bi te duñ génn bu ma seen morom même buñ ma magee ñemewuñ na campagne nañ ba mu jeex génnuñ ci mbedd j'ai été nag man civilisé toog di reetaan te loolu laa bëggoon mu continuer mais cette forfaiture cette hold-up là nous n'allons pas l'accepter sont des voleurs ay sàcc lañu waaw yow grand yi ngeen doon sonal ak yi bokkul de ñi ngeen doon sonal ak ñi bokkul lii bu yeboo ngeen dem toog dem leen toog vous avez perdu les élections vous devez accepter la volonté populaire vous devez accepter la volonté divine yàlla lii la dogal demal toog bëgguñu woon problème mais c'est toi Aliou et c'est surtout toi yow yaa yàq xew mi yaa yàq xew mi te bu yewoon na nga jóg dem voilà génn leen dama ne vous quittez la salle génn leen voilà vous n'êtes pas